bokk na ci ma ngay xataraay ci Touba Touba kenn mënu faa génne sama maam bokk na samay rëddi baaraam yi maam ña nga fa nangam waaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom dafa bokkutoon makkatal mukarrama wala dafa juddoo wala ay maamam wala ay baayam moom dañoo bokkaloon ci giir gu gënoon a am doole ca makkatal mukarrama gën faa nekk notable bokk te ñu gënoon a baax doon fa ay royukaay yonent bi xanaa loolu dalu ko woon makkatal mukarrama yonent bi ba mu demee ba gis ne màkk gi kat diine mënu ko fee doxal ñii li ñuy dund ak li muy dund bokkut ñu ngi koy menacé chaque jour di menacé ñi mu àndal yonente bi alayhi salaatu salaam moom xanaa moom bokkuloon makkatal mukarrama wala juddoo fa leer dafa ñukk gàddaay dem Madinatul Munawwara fa mu mën a sàmmi diineem xanaa ñoom bu dee ñoom alxuraan ak sunna la ñu dund dañuy roy yonente bi alayhi salaatu salaam harfan bi harfin waaw lu ko tee nag moom mu roy ci yonente bi alayhi salaatu salaam loolu est-ce que je me fais comprendre est-ce que li wax comprendre ngeen ko lu mel Touba rek yonent bi mel na nu ko rom makkatal mukarrama lu ay waajuram def Touba wala ay maamam yonent bi makkatal mukarrama ay waajuram mel nañ ko fa ah te léegi dëgg yàlla moom dana war kon kay Touba yow xataraay gi nga xataraayu nangam yow wute nga ak sëriñ bi am njàngaleem gëmoo tasawuf gëmoo tarixa gëmoo dara dëkk ba am na ñu baree bari ci dëkk ba ñoom te ne da nga fa nekk neexu leen même sax bu la waa dëkk ba sax nekk nga fa nekk bu leen neexul wala wute ngeen gëm-gëm sax mais yow yaa waroon a am ngoruk wala am deret ji daw sa yaram ko de kat man dëkk bii kat donte fi laa juddoo sama baay fi lañ juddoo fi lañ yaroo sama diine mënu ma ko fay kat nangam parce que bokk ma ak ñoom gis naa dem rawale sama diine ci beneen dëkk am na ku ñu wax ci ñoom Mourtada Niang bokkoon nañ benn groupe bu ñu Alfurxaan mais moom loolu la def dafa quitté Touba ci li ma wax dem tuxu ngir rawale diineem bu fekkoon ne kay di dund alxuraan sunna kay jërul xataraayu di xataraayu ci Touba mais nag de nag Touba moom tubaarkàlla comme tubaarkàlla am na sécurité am na lépp doo fay ndox comme la deuxième ville économique du pays tubaarkàlla bakkane kooku génn la fa du yomb. discours bi aussi dama ci seetlu ay ay kaddu menaçant kaddu yoo xamante ni daal nag ñii ñu ngi bëgg a am fit nag ñu ngi dëggal seen bopp ñu ngi wane nag léegi nag noonu bokk nañ fi mu ne ci Sénégal tubaarkàlla ku yor mbooloo nu yor mbooloo am voilà. ëllëgatee képp ku ñu attaqué wala di nu fa fekk waaw doon taxaw ak suñu loxoy neen et puis di lancer ay défi état bi waaw léegi nan nu wax nangam léegi nan nu wax bu dee créer milice mbooloo comme tere ko fi nu créer ñun milice nit ñëpp ah waaw yooyu xeeti discours yi yoom yu kuy woote jàmm est-ce que di nga wax loolu kuy woote jàmm est-ce que di nga yëkkati kàddu yu mel noonu non c'est extraordinaire en tout cas waa tasawuf ñëpp nag Tijaan Murit Xaadir Laayeen ñëpp ñoo war a def benn kuréel bu mag waxuma la sax waa AIS mais kuréel gu gën a kaw waa AIS kilifa yu mag ya mag a mag jël seeni responsabilité wax ak état bi wax yu leer ndax ñii képp ku leen bayal fii ñii dafa mel ni ñu ngi bëgg am fit de waaw ñu ngi bëgg a samp seen dënd am fit bokk dëkk non c'est extraordinaire discours bi du début à la fin tout est menaçant tout est stratégique tout est stratégie